mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci dëkk bu am maanaa ci barab bu am solo lool ci biir dëkk bi muy 30 bi nga xam ne ni mooy 30 Serigne Cheikh Bombali jaar buntu kër Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Lahad kër Serigne Modou Bousso Dieng jéggi impacté lu ëpp juróom-ñetti quartier yi gën a mag ci Touba tali bi di 30 bi impacté na ci seen jaar-jaar maanaam tali bi jaar na fa muy projet bu am solo président de la république ñun amuñu problème ak projet yi yaa ngi am ay projet yu am maanaa ci dëkk bi waaye li ñu xaw a jaaxal rek mooy saa bu ñu fi indee liggéey bu am solo bu am maanaa ñi nga xam ne ñooy exécuter marché bi dañuy ñëw kër sëriñ bi directement dem ci terrain bi di liggéey te ñi nga xam ne ñoo yor commune bi ci dëkk bi duñu ko yëg li muy jur nag mooy gis nga ñu toll ci jamono joo xam ne ni forage yu bëri dañoo paan ndox manqué tuyau yi fi jotoon a amakus ndox ñu dagg ko te it ndax ñu ngi bàyyi xel bët sebbi na dañuy ñaan yàlla may ñu nawet bu nangu te barkeel xàll wi nga xam ne xàll wu am maanaa la nii ñu ko def ndax ñu ngi bàyyi xel bu waamee bu taw bi ñëwee comme niñ koy séentoo duñu créer dex wala géej artificiel boo xam ne xale yi dañ cey jàngee fay loolu insécurité la kër yi nga xam ne it ñoo lang ak yoon wu am maanaa wii ndax ñu ngi bàyyi xel bu ndox mi ñëwee ndax mënta ball dugg ci biir kër yi fekk si leen fa muy beneen gàllankoor waaye yooyu yëpp monsieur le président de la république mën nañ ko muñ ndax projet bi dafa am solo mbokk yi waaye nag dafa am loo xam ne dañ ko cee dégg mu doon lu ñu jaaxal ñu ne nañ alerter ndax jàpp naa ne ki amoon xalaatu ñëw jëmmal tali bu am maanaa bii ci Touba keroog ba ngay inauguré autoroute Ila Touba Serigne Mountakha mi nga xam ne moo la waxoon ne Serigne Touba laa la booleel Serigne Mountakha mi la waxoon ne fii loo fi def Serigne Touba nga ko defal kon moom moo am pay te moo lay fay Serigne Touba moomu taxoon nga bëgg a def corniche bii ñaari voie dem ak dikk assainissement ak espace vert ak éclairage public nga annoncé ko ca keroog ba ngay inauguré projet bu am maanaa bii di autoroute Ila Touba Serigne Mountakha ñëw ci jeegoom yu sell yooyu ànd ko ak yow nga def déclaration ne tali bi wër ndomba Touba keroog ba ngay wax njabootu Serigne Touba gépp a ngi toog monsieur le président de la république. Ila Touba bi bu yegsee tam am na ay yoon yu ko war a gàttandu feelu ko wër ndomba Touba yi continuer dem Daara yi jaar Mbàkke dugg Touba yi ci desit wër Touba booleeg yoon yi nga xam ni fas yéene nañ ko def ci biir Touba ak li ko wër ngir dëkk bi mën a nekk dëkk bu moderne mën a méngoo tey ak dayoom nekk it véritablement ñaareelu dëkk ci biir Sénégal ci wàllu ay doomu aadama ak ci wàllu koom-koom. yemoo ca nga yebal délégation mois d'avril 2019 délégation bi ñëw ci kanamu porte parole ki yore kàddu sëriñ bi télévision yi ñëw site internet yi ñëw rajo yi ñëw ña nga yónni woon di Promoville ak Ageroute wax la nga leen yónni woon ci kanamu Serigne Touba ñu déglu ko. 2 fois 2 voies la maanaam tali la boo xam ne day mel ni genre autoroute boo xam ne dañuy koy xaaj benn boor bi dina am ñaari yoon yoo xam ne ñaari oto mën nañ fay jaar beneen boor bi ñaari oto di fa jaar oto yi nag duñ tase maanaam oto yi jëm nii oto yi jëm ji bokk yoon ñooy jiitlante. ña bokk yoon wacca des jaar ca beneen côté bi ca ti diggante bi am lu leen xàjjale mu ñu koy wax terre-plein central boo xam ne dañ fay def ay lamp ak yëpp def ay garab pour mu rafetal tali bi loolu la am te 13 kilomètres lay doon mu ngi mel ni daal nga defar ñaari yoon yu 13 kilomètres waaw muy 26 mais tali bi ci boppam projet bi 13 kilomètres la te bu ci yàlla àndee di la jar lu war a toll fukki milliards ak ñaar fukki milliards ak ñett bu soobee yàlla. délai bi incha allah at ak genn wàll lay doon
waaw at ak genn wàll assainissement ak yooyu yëpp sóoraale nañ ko. wax ji leer na nañ amul dara luñ ci mën a dolliwaat tëli bi nag li ci ëpp solo mooy tëli la boo xam ne dafa laal dëkk bépp néew dafa jëm ci benn quartier wala mu jëm ci menn pénc waaye képp ku dëkk ci dëkk bi rek yaa koy jëriñoo loolu nag bokk na ci li nga xam ne dëkk bi soxla woon na ko ndax loolu kon naar la woo xam ne yàgg nañ ko bëgg rawatina xam ngeen ne màggal gaa nga bëgg a dugg ci taw bi nawet bi bu ci agsiwut at mi itam at mi ci toppaat dana dugg ci biir nawet bi te tali bi dana am assainissement kon dana wàññi lu bari ci coono yi te ku ne xam na ne ku fi mas a jaar foofu nawet kenn daw fu mas a mën a jaar kon loolu somb bu rëy la. ndaw ya nga yabaloon ca Serigne Touba bi ñu ñëwee lii la ñu wax. kon monsieur le président de la république ñii de yaa leen yabal ñii de sa xalaat la ñu wax fii ci kanamu Serigne Touba ndax kat dégg nañ ko ñu ngi koy wax ci suuf nag waaye yëkkateeguñ ko ci kaw. ñu ne dañuy arrêté projet bi def ko benn voie ma jàpp ne loolu xëy na da nga koo yëgul monsieur le président de la république xàll wii Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké yàlla nañ ko yàlla fayal amoon na yéene tali ko Abdoulaye Wade yàlla na fi yàgg te ànd ak wér amoon na yéene tali ko El Hadj Mouhamadul Amin Baara amoon na yéene tali ko Serigne Sidi Mokhtar amoon na yéene tali ko ndax dañoo xam dayob tali bii yàlla defal la tawféex sëb Serigne ki la boole woon ak Serigne Touba bi ñëpp taxawee di la seetaan am tawféexu yow nga am tawféexu di ko liggéey ci taxawaayam digge ko ba mu dugg ci nopp Serigne Touba. bu la dara jaral kaddu yi nga xam ne yëkkati nga ko ci autoroute Ila Touba bu la dara jaral kaddu yi nga xam ne ñi nga yabaloon fële di Ageroute ak Promoville ñu taxaw ci kanamu njabootu Serigne Touba gi taxaw ci kanamu porte parole ak télévision yi ak rajo yi ne yoon wi dañ koy def muy def ñaari yoon yoo xam ne kenn du joteeg sa morom dara am espace vert am éclairage waa Touba yëpp tàccu seen xol sedd tey ñu yëg ne tàmbali nañ projet bi kenn yëgul te benn voie lañ ko def kenn yëgul monsieur le président de la république loolu jàpp naa ne lu mat a soppar ñi la ndax kat Serigne Mountakha newoon na la boole naa la ak Serigne Touba Serigne Mountakha newoon na la loo fi def Serigne Touba nga ko defal te li gën nga war a defal Serigne Touba te li gën mooy la nga xalaatoon muy tali bi woon ndombu Touba ñu def ko 2 fois 2 voies moom éclairage am assainissement am espace vert te loolu jàpp naa ne mooy li gën ci dëkk bi moo gënal borom dëkk bi te comme que wax nga ko ba mu jib ci seen nopp bu say technicien ñëwee bëgg koo soppal ñi loolu jàpp nañ ne war nañoo wax ba nga yëg ko ak kilifa yi dëkk bi ñu dox ay jéego ba indi ko bu dee espace bi la mu ngi fii kon lan moo war a tax ñu di ko soppar ñi te kenn yëgu ko ci dëkk bi lan moo war a tax ñu ñëw ba ci exécution yi ñu di ko soppar ñi te kenn yëgu ko kon monsieur le président de la république ngalla waay ngalla sa kaddu yi démb ya ak sa kaddu yi ndawu démb ya nañu fexe mu méngoo ak jëfu tey jii te fii may wax ak yow nag méngoowul ak moom ndax benn yoon lañ wax ne moom lañ koy def te nanguñ ko wax ci kaw nag mbaa nañ woo rajo yeeg télé yëpp wax leen ko